asalaamaaleykum mbokk yi ñi ngi wéy di nemmeeku ak seen tut ay taw ci gox yu bëri ci réew mi rawatina boori sowu dëkk bi maanaam gox yi féetee ci boori géej gi muy boori Ziguinchor jàpp boori Fatick Mbour Dakaru jëm nag ba boori Ndar waaye tamit ay taw yoo xam ne dinañ ko séntu ci diggu réew mi rawatina boori Saloum ak bëj Saloum réew mi muy boori Casamance jàpp boori Kédougou bu ñu xoolee nag tàngaay bi dana fës bu baax ci réew mi rawatina bëccëg gi bu ñu xoolee ci image satellite bi dañ gis que dina am ay niir yoo xam ne dinañ ko séntu géej wàllu yan nag laal boori sowu dëkk bi ak yenn gox yi nga xam ne ñoo jëmee ci boori bëj Saloum foofee tam dinañ fa séntu ay niir yoo xam ne nag dana jógee diggante Guinée Mali wàllu yan dugg ci biir réew mi asamaan si nag dana gën a leer ci boori bëj Gànnaar ak penku bu ñu xoolee ci guddi tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba ay taw la yoo xam ne dana ànd ak dënnu ñu ngay séntu ci boori Casamance ma rawatina boori Ziguinchor Sédhiou ak Kolda waaye tamit ci diggu réew mi rawatina boori Fatick Kaolack waaye tamit Petite Côte bi li ko dalee Ndakaaru jëm bu boori Mbour ay taw la yoo xam ne ñu ngi koy séntu ci guddi tey gi lay jëm nag ba ëllëg ci suba yeneen gox itam ñu ngi fay séntu ay taw yu néew lay doon buñ ko méngaleeg li nga xam ne moom la ñuy séntu ci boori sowu dëkk bi maanaam boori Thiès jàpp Louga Diourbel foofee ak Kaffrine ñu ngi fay séntu ay taw ci guddi tey gi la taw yooyu nag dana dem ba boori bëj Gànnaar rawatina boori Ndar jàpp Louga ak boori Linguère bu ñu xoolee penku bi foofee tamit taw bi danañ ko fa nemmeeku muy ay taw yu néew yoo xam ne dinañ ko séntu diggante Kédougou jàpp Tambacounda ba boori Bakel fi nga xam ne nag mooy boori Matam foofee tekki tekkaaral lañ fay gën a nemmeeku maanaam boori Matam Ranérou ak boori Kanel bu ñu xoolee température yi nag guddi tey gi le dana xaw a dal ci yenn gox yi rawatina boori Thiès jàpp Tambacounda ba boori Kédougou ñu ngi fay séntu 20 degré ak ñaar waaye dana dem nag ba 20 degré ak juróom benn ci boori bëj Gànnaar ak diggu réew mi rawatina boori Diourbel jàpp boori Podor bu ñu xoolee ci tënk rek daanaka ay taw la yoo xam ne ni ñu ko séntu ci gox yu bëri ci réew mi rawatina boori sow muy boori Casamance jàpp Petite Côte bi ak boori Ndakaaru ci guddi tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba bu ñu xoolee ëllëg nag ci talaata bi température yi dana xaw a yéeg ci yenn gox yi ndax dana tàng ci bëccëg gi ñu ngi séntu fanweeri degré juróom benn jàpp juróom-ñaar ba juróom-ñett dañ ko séntu ci boori bëj Gànnaar jàpp diggu réew mi maanaam boori Podor Louga Linguère ak Matam fi nga xam ne nag mooy boori Ndakaaru foofee température dana fa dal bu baax fanweeri degré benn lañ fay nemmeeku waaye fanweeri degré ñett jàpp ba fanweeri degré juróom ci li des ci réew mi rawatina boori bëj Saloum ak diggu réew mi bu ñu xoolee nag ëllëg ci daanaka ngoon gi jàpp guddi gi ñu ngi séntu yeneen taw gannaaw taw yi nga xam ne ñu ngi ko doon nemmeeku ci guddi tey gi le ëllëg ci ngoon jàpp guddi ñu ngi séntu yeneen taw yoo xam ne dana tàmbalee ci boori Casamance rawatina boori Ziguinchor ak Sédhiou waaye tam danañ am ay taw yoo xam ne dinañ ko nemmeeku diggante Fatick Kaolack waaye tamit ci booru Thiès Ndakaaru ak Mbour foofee taw yu néew lañ fay séntu ci guddi ci ëllëg ci ngoon jàpp guddi gi bu ñu demee boori penku nag dana am yeneen taw yoo xam ne dinañ ko séntu ca Kédougou ak Tambacounda taw yooyu nag dana jóge Mali wàlliyaan dugg ci biir réew mi laal nag fi nga xam ne mooy boori Tambacounda Kédougou bu ñu demee nag ba xaaju guddi gi mën naa laal Kolda jàpp Kaffrine ak yenn goxu diggu réew mi maanaam ci tënk rek ay taw la yoo xam ne dana wéyandi jàpp tàmbalee ko ci guddi tey gi le jëm nag ba ëllëg ci suba taw yooyu nag dana dellu si waat ëllëg ci ngoon jàpp guddi gi ci gox yu bëri ci diggante bëj Saloum bi jàpp diggu réew mi ak boori sow maanaam boori Casamance jëm ci Île Sine Saloum boori Petite Côte bi jëm nag ba boori Ndakaaru mbokk yi nag lii moo doon xibaar yi mën ngeen wéy di topp ci xibaaru météo ci xarala yi nga xam ne moom la fi ANACIM teg maanaam ci page Facebook am ci Twitter ci chaîne YouTube am waaye itam ci site web ANACIM lii moo doon xibaar yi ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf